dama amul sax werante mu ne ma fa ñu daje woon lañ fa doon wax ay bêtises rek la wallahi alquran al-azim lettre boobu mas naa ko abal sax waa Élysée parce que dañ ko soxla woon boobu ba tey rek lu jot ñu jël ci suñu responsabilité parce que du wàññi dara la dul wàññi mu mel ni loolu rek farata la te boole koog liggéey nag te boole koog liggéey am na bés ma di ci waxtaan ak góor gi booba ci àll bi rek la nekk booba maa nga kër góor gi Njawar Cuun maa nga Mbooro maa ngi bay gerte maa ngi bay dër lu ne maa nga ci ndax dama am najaay bu ma ci xiirtaloon Alioune Kane wallaay ndeysaan waaye sama tool ba woon ci kër Njawar Cuun moom noonu laa ko ñàkkee ndax sëñ Babacar daf ma ci defal ñaan rek ma dem sotti ko ci pax ma génne phosphate loolu de kenn mësu ko gis mooy phosphate bi ngeen di dégg maa ko moom yàlla xam na ko maa ko moom de bés bu ne autorité yi ni ma sa yëf la wallaay danga gàttañ lu rek ma ne gàttañ lu ma dama amul doole wax dëgg yàlla bés bu ni ñu wax ma ko am na ko fi toog sax maa ngi janoog moom wax na ma ko bërki dem ni ma dangay bàyyi noonu sa yëf yi rek ma ne ko aw ma doole donc daara la yàlla xam na ko ba ci seen ICS bi ngay gis waay li tax mu bloqué maa ko xam maa ko xam Senghor dafa dem ca iranien ya ni ñu tabaxal ko dëkk ñu commencé di dox loolu ba muy poser première pierre bi te ci ñi mu ci jëkk waxtaanal ca la bokk muy poser première pierre bi invité wu ma ci ma gis ko mu ni daal dafa ci xelam a jaxasoo ma ne ko kon di dëkk bi du am ma ne ko parce que nag dañ ci waxtaanoon ba sore ci waaye dëkk ba mu jul am non chadiran ba dañ ko def coup d'état te moo ko waroon defaral Senghor mais ICS allemand yi ñu ko liggéey projet bi maa ko xam toog nañu ñetti fan ca Gorée di ko liggéey yàlla xam na ko waaye mu ngoog rek yëf yaa ngoog ba tax na lu ci ne danga cey dox sa wàll buñ la ràndalee it nga ràndu rek laa ci xam ndax taalibe moom buñ ko ràndalee it mu ràndu waaye am na ñoo xam nit léeg-léeg ñoo am kilifa gu leen protéger du dëgg léeg dafay am te góor gu mag gi dem ma daan wax ni ma yaay seen tuur waaw yaay seen tuur wallaay ndeysaan yaay seen tuur yaay seen tuur de ma ni ko xam nga ne ma waaw loolu nag gëm naa ko bu baax na mel ni kon taxawaay rek nag ak di ñaan ak di liggéey waaye lu dul priorité nag jaru ko de waaye itam dem ba nekk otage kenn du ko nangu baaxul te système bi ci boppam moom baaxul système bi moom adduna bi moom baaxul da ngay gis ni boo duggee ci entreprise walla lu mu doon dañu lay mujje jàppe otage par force nga jaar fi ñu bëgg kenn mësu ko gis mas naa ko wax Abdou Diouf mu ree ba tëdd ci suuf ni ma yow daal yow yaa féex rek ma ni ko féexuma li ma wax dafa am
ma ni ko parce que investir ay milliards ci mbir te boo buggee 10 millions boo ko sàccul doo ko am loolu kenn mësu ko dégg waay seetal loolu mooy système dafa soxor dañuy def nit ñi ay otage te yàlla waxoon yonent bi ni ko boo tëralee affaire monnaie rek àdduna tukki parce que fu muy jëm moo dul baax te du sa priorité mooy jikko yi